asalaamaaleykum mbokku téléspectateur ak internetu Le Quotidien TV dal leen ak jàmm ci seen chronique leerlu tey ñu fas yéene waxtaanee li gën a fës ci xibaari semaine bi nekk décision bu conseil constitutionnel génnee rendre inconstitutionnel wax ne loi d'interprétation bi député bu bokk Pastef les Patriotes Amadou Ba dugaloon bëggoon interpréter loi d'amnistie bi ñu fi voté woon 2023 jàpp ne dafa anticonstitutionnel. jotoon nañ ci amal ay chronique jotoon cee waxtaan wax ci suñu xalaat ak suñuy position bon amnistie bi nag pour ñëwaat dans l'historique et la temporalité 2023 comme ni ko ñëpp xamee dañ fi voté woon loi d'amnistie initiée par ñi fi nekkoon yoroon nguur gi le président Macky Sall ak nga xam ne ñoo amoon la majorité à l'Assemblée les députés de Benno Bokk Yaakaar suñu position ci loi d'amnistie dafa mës a constant mooy amnistie amu fi yoon réew lañ boo xamante ne am na foo xamante ne bu ñu fa yegsee ci suñu histoire politique yoon am ci liggéey bu mu war a def dañ ko bàyyi mu def ko nous sommes en démocratie ñu voté woon loi d'amnistie bi mu jàll fàttaliku nag war ci parce que bi ñuy voté loi d'amnistie boobu dama leen di fàttali ne le groupe parlementaire Pastef les Patriotes dañu ne woon du ñu voté loi d'amnistie bi ci kaw loolu ay élection am fi mouvance présidentielle bi fi nekkoon proposé woon loi d'amnistie bi voté lu ko ba mu jàll assemblée nationale perte pouvoir bi Pastef les Patriotes arrivé au pouvoir mais entre-temps am na ay promesses ñu ne dañuy abroger loi bi notamment Ilimani Jawriñi di Ousmane Sonko nekk président de Pastef les Patriotes à plusieurs occasions wax ni dañuy abroger loi bi qu'il n'était pas demandeur loi d'amnistie bi député Pastef yi voté wuñ ko woon en 2023 dañ ko refusé woon voté léegi samp laaj jot parce que Pastef les Patriotes mën ni ko buñ constaté proposition de loi yi ñu dugal assemblée nationale yépp de 2022 à 2024 dañ leen a attaqué woon au niveau du conseil constitutionnel mais loi d'amnistie bi ñu ko voté en 2023 ils n'ont pas attaqué la loi au niveau du conseil constitutionnel lan moo tax may samp laaj foofu ginnaaw loolu jamono di dox Pastef les Patriotes am majorité mécanique à l'Assemblée nationale comme ni ko ñëpp xamee député bi di Amadou Ba dugal proposition de loi interprétative bi mu dugalee proposition de loi interprétative aussi ñu gis ni proposition de loi interprétative bi dafay violer la constitution parce que loi d'amnistie initiale bi amul woon lu ci leer ba ñu koy war a interpréter opposition bi jug taxaw crier au scandale Amadou Ba défendre loi bi à l'Assemblée nationale ñuy fàttali ne moom mi ko dugal amendé na ko à 2 reprises ñu voté loi bi avec la majorité mécanique de Pastef les Patriotes loi bi jàll ñuy xaar les députés de l'opposition ku ci mel ni Abdou Mbow Pape Djibril Fall ak seeni ñooñ attaqué loi bi au niveau du conseil constitutionnel may fàttali ne conseil constitutionnel c'est une vigie de la démocratie et par prolongement de la stabilité sociale ñun ñëpp ñu amoon ci position jëleen ci ay posture yaakaar naa am na ay vidéos yu disponible yoo xamante ne dafay démontrer la constance de notre posture ci inconstitutionnalité wu loi d'amnistie bi comme ni ko ñëpp xamee conseil constitutionnel génnee décision daa di ne loi d'amnistie bi day violer constitution bi article 1 alinéa 2 loolu mooy li ñu yàggoon wax parce que loi d'amnistie bi initialement amul woon dara lu ci lëndëm et que dañu jàppoon ni dafay viser ñenn ñi bàyyi ñeneen ñi mu nekk une justice de 2 poids 2 mesures tey mën nañu jàpp ne décision bi conseil constitutionnel joxe dafa ànd ak suñu xalaat ba woon nekk suñu xalaat tey parce que jiixi jaaxa lay gën a indi ginnaaw promesse d'abrogation totale yooyu premier ministre defoon président de la république discours 4 avril am waxoon ne mënuñu wax ci Caaroy 44 fàttali fi xewoon 2023 2024 donc ñëpp doon xaar abrogation totale mais ñun en tant qu'observateur averti de la scène politique xamoon nañ ni c'est une demande de l'électorat de Pastef abrogation bi et que tey ñii bu ñu yegsee au pouvoir ils sont dans l'obligation de teg dara ci loxo seen militants yi parce que jàpp naa ne Pastef am na ñu fa ne ñoo xam ne du ñu ay cuune bi ñuy dugal loi d'interprétation bi xam nañ ne mën na bañ a jàll au niveau du conseil constitutionnel mais prox ndool la parce que tey ils pourront dire naturellement on a essayé on va se plier à la décision du conseil constitutionnel muy témoigner encore une fois que nekkul xam nañ mais suñu gis-gis ci politique parfois dafay am solo ñu koy bàyyi xel parce que dina arriver ba jamono jox ñu dëgg ci yenn situation politique yi le député Thierno Alassane Sall dugaloon na loi d'abrogation totale ñu bloqué ko assemblée nationale proposer loi d'interprétation tey conseil constitutionnel yaakaar naa ndar kepp na débat bi
ginnaaw loolu mu am ay réactions yu bëri tant du côté du pouvoir que de l'opposition gis nañ Ilimani Diawrini ci benn post bu mu def Facebook muy traité opposition bi de résidus et de haineux mais mu crier victoire quant à la décision du Conseil constitutionnel. waaw ñu war a samp laaj ki dugal loi interprétative bi dafa jàppoon ne loi d'amnistie 2023 bi leerul woon mu dugal ko dem défendre ko ci ay plateau télévisé avant mu koy défendre Assemblée nationale. mu ñëw Conseil constitutionnel député opposition yi attaqué ko Conseil constitutionnel ne leen loi bii ngeen ma indil baaxul waxul loi amnistie 2023 initiale bi baaxul loi d'interprétation bi Amadou Ba indi Pastef la ne baaxul. Je ne peux pas comprendre comment le Premier ministre ak ay ñoñam di crier victoire ci loo xamante ne ñoom ñoo gisee woon noonu Conseil constitutionnel ne leen seen gisin bii baaxul mais ginnaaw loolu dafa am lu dangereux mooy le Premier ministre Ilimani Diawrini tàmmal nañu wax lu ëpp tàmmal nañu ay excès mais jàpp nañ ne au-delà du fait que mu nekk président de parti mooy Ilimani Diawrini dafa am ci station bu mu nekk dafa am nu mu war a waxee ak nu mu war a doxalee. Traiter l'opposition de résidus wala de haineux maanaam jàppee opposition bi ay desit wala ñu seen xol bon doy na waar jéggi na dayu ci kilifa bu mel ni moom nekk ci station bi mu nekk. ñu koy ñaawlu di ko woowaat encore une fois à la sérénité que mu xam ni position bi mu occupé bokkul ak position bi mu occupé woon bi muy nekk opposition. tey kan mooy xaste kan mooy wax bu ñaaw. C'est le Premier ministre alors que moom la ñu fal donc encore une fois il serait mieux pour lui de mesurer son langage d'être modéré et pondéré parce que fii ay nawleem moo fi nekk et dëkk bi du dëkk ragal encore une fois fii duñ nangu kenn duñu xoxatal même avant les indépendances sénégalais da doon bañ donc du tey la ñuy noppi il a promis de nous effacer mais yàlla subhanahu wa taala sax bi mu koy waxewu ko noonu ci alxuraan mënul effacer kenn les gens resteront là les gens vont résister ba léegi may fàttali ne Conseil constitutionnel ci ay procédure am bi ñu dugalee bi député yi opposition bi attaqué loi interprétative bi dafa bind correspondance président assemblée nationale bind correspondance agent judiciaire de l'état nga xam ni état lay défendre ak ay intérêts de l'état ñoom ñu valider la constitutionnalité de la loi ñu défendre la constitutionnalité de la loi d'interprétation ginnaaw loolu le conseil constitutionnel jël décision bi mu jël donc jàpp naa ne bu ndam di am l'opposition bi nga xamante ne ñoo doon dénoncer loi interprétative bi tuddee ko une loi scélérate de jàpp naa ni ñooñu ñoo gagné leer na ci kanamu sénégalais yi donte ñëpp a ngi fecc ñi féete ci kujje gi ak ñi féete ci mouvance présidentielle bi ñëpp a ngi fecc di crier victoire mais tey droit état de droit ak yoon moo am victoire parce que décision conseil constitutionnel bi daf ñuy wan ne nit pouvoir bu mu mën a am ak doole bu mu mën a am na ay charte ak tëralin yu ne ci réew mi boo xamante ne moom mooy doxal réew yi te moom mooy wax wan yoon la ñuy aw pour mën a am Sénégal bi ñu bëgg ngir réew mi gën a ñëw ci suñu édition précédente attiré woon nañ fi attention conseil constitutionnel quant au danger de la loi d'interprétation nga xam ni dañu jàppoon ni day xàjjale day orienter justice ci ñenn protéger ñeneen tey conseil constitutionnel boobu décision bi mu rendre mi ngi nekk en adéquation ak suñu xalaatin ak ni ñu gisee doxalin ci réew mi ak loi d'amnistie ak histoire politique yi fi amoon. ci ginnaaw loi d'interprétation bi je crois que loi d'amnistie bi initialement waxoon nañu leer l'amnistie ne préjudicie pas aux droits des tiers maanaam amnistie bi dafay tere yoon mu topp yoon ci boppam état mu topp nit. ci lépp loo xamante ne dafa laaloon wàllu politique ça ne relève pas du domaine privé donc ñi nga xamante ne ay victimes lañ mën nañu dem au civil bu ñu identifier ki nga xamante ne dañu jàpp ni moo leen tooñ wala moo leen lor mën nañ dem au civil mën nañoo daan kooku daanu ndàmpaay loolu je crois que leeroon na ci loi d'amnistie bi conseil constitutionnel gën na ko leeral ci décision léegi nag jafandu foofu pour ne victoire la pour le pouvoir dama jàpp ne c'est très abusé je crois que les gens devraient revenir à la raison tey conseil constitutionnel wanaat nañu yoon comme ni mu ko yàgg a defee biir Sénégal mu leer aussi ci kanamu ñëpp ne je crois que Pastef les patriotes seen manœuvre jàpp naa ne réussir na puisque kenn dootu leen mën a waxati waxu abrogation loi d'amnistie parce qu'ils vont nous dire que ils ont essayé avec une loi d'interprétation may fàttali ne président Macky Sall ak mouvance présidentielle am yàgg nañ dugal loi conseil constitutionnel rejeté ko
mais ki fi nekkoon njiitu réew bi dafa mës a am mesure mësul commenter les décisions du conseil constitutionnel bëri na fi ay premier ministre ak ay président yu fi jaar yoo xam ni mësuñu commenter décision conseil constitutionnel. Le pouvoir judiciaire est un pouvoir indépendant du pouvoir exécutif. Le premier ministre incarne l'exécutif. Je crois qu'il est déconvenu muy commenter les décisions du conseil constitutionnel bëgg orienter xalaatu sénégalais yi fenn li moo nekkoon suñu xalaatagum ci wàllu décision du conseil constitutionnel ci loi d'amnistie bi may fàttali ne jot nañ waxtaan ci loi d'amnistie bi ci ñaari vidéo vraiment enrichissante très documentée buñ ci delloo dina gën a mën a indi compréhension par rapport ak li ñu waxtaanee tey ci décision conseil constitutionnel bi ak acteurs politiques yi Sénégal di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah jërë ngeen jëf.